jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info am mbégte contentement tey nag ñu ngi fii si Géejawaay fii ci marché Pënd di félicité nag ki nga xamante ne moom lañ fekk mu Youssou Ndour di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Talfa di félicité nag waa Jàmbaar production ñu nekk wax dëgg yàlla structure boo xamante ni dañ leen di félicité bu baax a baax a baax Youssou Ndour mu am combat boo xamante ni ñëpp nag dañoo waxoon ñii ne duñ ko jël ñii ne bu mu ko jël muy ki nga xamante ne moom mooy Talfa gamer bi Youssou Ndour ne ko game over ñu gis ne tey nag dëggal na ko di ziara ki nga xam ne moom mooy Fils de Balla bu Fils de Balla moom bul zone bi dand na loolu. waaye aja Youssou ñu ngi leen di. Fane maa lay fay. ginnaaw ma sant daan rek nekk fii di. ginnaaw ma sant yàlla julli sant bi di sant samay ñaari waajur xam nga di nuyu ñëpp nuyu tamit waa yéen ndax waa yéen tamit sama tànta fa la nekk ni sama tànta faale day jóge waa yéen di nuyu tamit sama famille yaay maa ngi leen nuyu bu baax sama ñoom di jaay xam nga sama doomu nday sonn nañ ci combat bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw di bëggewaat ñëpp tamit waaw di wax gars yi kontaan naa si ñoom sant naa leen bu baax a baax waa Géejawaay waa Pikine waa Parcelles fi yëpp sant képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi ñaanal ma rek sant naa la gërëm naa la. di nuyu ki nga xam ne moom mooy Thier ndax bu ñu ñëwee après incha allah ñu ñëw ko mais Youssou dañuy ñëw sa combat Talfa coow li dafa bari nga am adversaire ba waroon na bari sa combat Talfa am coow ñu gis ni mu am foo xamante ni sax ñëpp dañoo dem ba benn instant ne Talfa rek moom mooy adversaire potentiel bi loolu nan la demee woon yow yaa ko stratégie la woon wala lan la. waaw Talfa comme li ñu wax rek champion la. mu nekk mbër nekk ndaanaan xam nga def lu ne ci làmb ndax lutte simple day jël xam nga bu ñu demee fee tamit mu nekk ndaanaan tey yàlla suturaal ñu may ñu ndam seddu guy di ko wax moom jàmbaar la comme lu mu wax rek moom Baye Fall la Talfa Baye Fall la ndaanaan la mosuma bëre mbër pare dem di waxtaan moom mais moom dafa ma am lu ma wan mu nekk Baye Fall boobu nag ci laa ko fekk maa ngi koy bëgg bu baax di wax ñoom ñu xam ñi ko jege ñi ku su mel ni góor a mbaxal xam nga Ousseynou Laay di leen bëgg waat bu baax a baax di wax làmb noonu la waaw maa ngi leen bëgg waat bu baax di wax làmb nii la bu amatee combat bu waxtu waa Géejawaay yàlla na ko yàlla may ndam. d'accord préparation bi métti woon na ndax gis nañu Youssou dem na benn instant boo xamante ni sax dafa wàññi poids àdduna bi yëpp di ko waxtaanee mais Youssou Ndour Talfa boo gën a diis mais tey ci côté wàññi poids bi loolu la. waaw dañ ci liggéey rek ndax combat bi dañ ci daj coono entraînement yi métti sonn si ndax suñu école ku ne xam nañ gars yi am nañ combat ñu ànd ak ñoom xam nga ñu ànd ak ñoom doon entraînement doon bëgg Lamine di ñu yee fajar ak Pape Mamadou Fall di ñu yóbbu géej ñuy entraîné kon loolu la mënoon demee wàññi poids mën a jàkkaaroo Talfa. da nga jël combat bi ñëpp nii est-ce que Youssou combat bi mu jël nekkul risque par rapport tey sa adversaire nombre de combats yi am ak yow ci combat yi mu jógee nga jël Talfa coow li bari ndax bi nga ko jël am na ñu nangu pour nga jël ko am na ñu nangu tamit pour nga jël ko ndax préparation bi xawoon na amoon nga maanaam pour préparer combat à 100%. waaw mooy comme lu ma wax rek ndax su ma toogoon bëréewu ma tamit damay tardé te Talfa nekk champion prouvé xam nga ñu fay ñu xaalis waa jàmbaar fay ñu xaalis ñu bëre loolu rek la. non sa kër su bañ yow nga nangu jël combat bi lan la woon lu ñu la dee la wala. kër su musul bañ ndax daa waxoon waa jàmbaar na leen boo leen gaaw indi avance dañuy bàyyi làmb ji te boobu fekk na jamono jooju mu demee noonu mais kër su musul bañ sama combat ma Talfa tamit musuma ànd ñoo xam ne ñi may àndal ñëpp ba làmb ji bañ koy dox dama woo ñi may jàppale ñëpp ma woo leen xam nga laaj leen combat fi mu toll ñu ne ma jëlal waaw. beneen bi mooy wax nga ko ci côté préparation bi gis nañ ni ci weeru koor la woon préparation bi ba nii ci côté préparation bi nan la woon Youssou Ndour est-ce que mës naa préparer combat bu mel nii comme ci côté entraînement gis nañ ni entraînement yi duré trop ak respect combat bi da nga jàppoon ni Talfa warul mën a daal Youssou Ndour wala circonstance yi nga ko jëlee moom. non loolu la tamit ma xalaat lu bari ndax Talfa tey ñaanu ma ko yàlla
su ma daanoon ma xaw ma lu may wax waaw ndax waa Géejawaay dañ ma ñaax xam nga kon tey lii rek la ma yàlla mën a fayee waaw. wax nga ko nga ne waa Géejawaay dañ la ñaax ñu gis ni Youssou combat bi am na ay source que ni dafa jël li nga xamante ne moom mooy avance bi pour defar li nga xamante ne moom mooy seen kër loolu lan nga ci mën a wax ndax Talfa situation moo na boole ak yow li nga jël da nga koo jël pour defar seen kër loolu moo tax nga jël avance bi. non avant may jël Talfa fekk na ma defar kër gi léegi ma waxee mais dañ see àggalee xam nga waaw dañ see àggalee moom tamit moor moom maa leen di sant di leen gërëm ah moor moo defar kër gi waaw. Talfa waaw terminé ko waaw. gis nañ combat tay mu dee yi Youssou suñu ne combat tay mu dee mooy combat jànq yi Mor Kankang dafa am fu mu toll woon amul ku ko mën a freiné Youssou Ndour jël ko coow li bari Talfa dugg Géejawaay bëri ki nga xam te ne moom mooy mbaytin ñu gis ak nam ko def ñu gis Youssou à chaque fois combat tay mu dee yi naan da ci amu ci sens yëpp da koo réussir loolu lan la. waaw mooy li ñu wax rek ndax combat fu mu toll nii man damaa waratul daanu làmb xam nga ndax lépp li mbër di am naa ko bu dee ñeme naa bu dee ginnaaw am naa ko bu dee doole am naa ko bu dee ñoom dañoo yàpp ni man mag laa te man xale bu ndaw laa waaw. waaw métti na trop ndax moyen la laaj doole la laaj entraînement la laaj waaw ndax man damaa gëmoon ni entraînement mooy daan Talfa du leneen waaw. dañ ko tudde woon gamer bi nga ñëw ne ko game over inspiration boobu noonu lan la woon da nga bëggoon a jeexal game. waaw parce que noonu lañ mën a waxee rek na daa am ñoo xam ne ñoo nekk ñoom bu ñu waxee ñun leen bu ñu waxee Talfa ñun ma wax ko game lii lii xam nga kon noonu la fa demee rek waaw. beneen bi mooy gis nañ ni combat bi ci côté durant bi nga ko entraîné gis nañ Fils de Balla ak ñeneen ak ñeneen Sa Thiès dama doon ànd ak moom di entraîné ci boo ñëwee ci chute bi combat bi tey arbitre bi sifflé na nga féete gauche mu féete droite ni nga bëree yéen ñaar ñu gis ni Youssou dañ doon wax Talfa moo gën a gaaw bëre ni gaaw bëre bi moom moo tax nga fekk si ko ci ni waaw Sa Thiès moom dama koy sant bu baax ndax day pare combat yëkkati xaalis bari may ma ko dem si ay sëriñam ñu jàpp si combat bi Sa Thiès man moom dañ noonu avant koor ba tey ñoo ngi ko lonku su ma demul entraînement moom may woo na ma Youssou foo nekk dawal otom ba si bureau si doore bi ma génn ñu ànd xam nga kon maa ngi koy ñaanal dimanche Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam Thiat Daouda Fall tamit aussi noonu waaw la joor dimanche samedi yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ñaanal képp koo xam ne dëkk nga Géejawaay yàlla na yàlla may ndam di wax Papa Boy Djiné làmb noonu la waaw bii neex dina neex léegi te du yàgg dina neex léegi waaw. mais tey boo ñëwee ci chute bi nan nga koy def. chute bi mooy dañoo daw ma jàpp dox si kawam pour xeexam moom mu daw songam ma rasu ba jeex kal ko mu bañ ma génnaat sama bopp dugal fàqar ko mu bañ yaa ngi dégg ma jàpp sama loxo bi droite gauche bi ba mu dugg ma dàq ko plaqué te plaqué wu ma ko plaqué kaw fi laa tibb suuf. ba nga gisee 100% Parcelles bi ñëpp Modou Lo ñëw gaa yëpp stade di vibrer loolu sérieusement kiiwu la dara. waaye lan mooy Parcelles man ma dëkk Géejawaay nga xam Parcelles ah. Balla Gaye ñëw na de mu dee waxtaan ngeen ci. woo na ma téléphone kooku mooy big big. Balla Gaye mooy big. waaw waaw ndam rek waxtaan nañ di nuyu tamit ñu ma doon jàppale ku ci mel ni ñànka bàyyi léppam ñànk bàyyi léppam di ma jàppale guddee bëccëg xam nga kon ñànk maa ngi koy nuyu bu baax ak jabaram dara waaw di nuyu tamit ñëpp nga xam ne staff bi ñoom Lamine Kërsu Lamine Golo Mbës Fara Ndaw ah Modou Gueye Mbay Fall bu jàmbaar ak sama Mbay Fall Assane Sall xam nga Dame borom parking oto bi Saada xam nga waa amoo maa ngi bëggee ñëpp di ziaral ñëpp waaw. maa ngi dégg gars yi naan Sonko ak Diomaye mais yéen ñaar lan la gis nañu Fils de Balla boo commencé si meeg Fils de Balla day jooy
soo daanee day jooy Fils de Balla lan la yee. ko sama seex la. xëy na waaw parce que moom la nga xëpp comme ni nga xëpp combat bee passé rek ndax man su ma moom suy bëree man damay bàyyi lépp du ma solo du ma def man tamit su may bëree day bàyyi léppam ñiy ànd muy dem si gàllaaj muy woo ay nitam ñu may xaalis kon moom suma seex la suma comme Sonko jamaay la rek waaw maa ngi koy ñaanal waxi bu amaatee combat yàlla ko yàlla suturaal may ko ndam bu seddu guy ndax kii ñëpp xam moom lañ ma xamee géej waay bépp waaw. dafa am benn interview buñ ne ma Fils kii da koo seetaan Youssou Ndour loolu moo gën a motivé ne ak lu mënta xew ci kër àdduna damay daan Talfa muy neex naqari ci kàttanu yàlla mbaaxam muy góor a soog gis nañ mu génn def benn sortie ne carrément benn sër lay indi ñi fa nekk ñëpp ñu ne ma am ku ne ma ba mu seetaanee interview boobu noonu mën nañu wax sax góor a soog moo bëre combat bi. waaw góor a moom comme que làmb ji moom lañ ko njëkkoon yóbbu moom mu bañ moom la njëkk seeti mu bañ man waa jàmbaar bi nga woowee dama leen dama nga xooli góor a soog waaw kon man moom laa gënoon bëgg bëre sax ka jarbaatam bi te moom jarbaat bi sax moo ko mën moom jarbaat bi moo ko ëpp doole moo ko mën. Talfa moo mën parcelle nga ne ma Talfa. góor a soog jàngal Talfa bëri. dama la ñoom ñëpp da leen di jékk war leen daan bàyyi leen Talfa. waaw kon yow nan nga daanee Talfa bëgg nijaay ji ko. bëgguma ko de da nga dégg man dama kaa bëgg góor bëgguma ko ah góor doy ma ko dara góor a kay doy na sëg bëggatuma ko ndax ne gën a tëb parcelle moo gën a dëgër ku lay géem lu sa ginnaaw. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne